salaamaaleykum ami internet de la TV maa ngi leen di bëggee di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar ñëpp di bëggee ñëpp di bëgg ñëpp tey nag ñoo ngi fii ci centre commercial bu Louga bi nekkee ci côté réseau bi passage à niveau pour benn affaire bu garaaw boo xam ne nii Archi Ola Squad moo ko taxawal muy am sa ndogu mu créé benn affaire bu garaaw ci biir koor gi pour defar ay ndogu jox ko ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci tali bi heure ndogu pour am ci yàlla am ci yonent bi amul benn partenaire boo xam ne dimbali na ko amul kenn koo xam ne ñëw na pour porter ko soutien wala genre moom moo jël propre initiative am daal ni loolu dama koy def pour la région de Louga mu nekk lu rafet duñ guddal dañuy jëm léegi xool ndogu yi nan lay xam yaa ma gën a xam acca yox la am sa ndogu Archi Ola Squad Archi maa ngi lay bëgg di la ziar. maa ngi ziar Mbol. noo def mbaa yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant tawféex rek am jàmm wér ñu sant bu baax. te ñu gis nga def benn geste bu graaw geste bu noble boo xam ne nii bariwul ci xelu jeunesse nga ñëw tey pour créer say ndogu jox ko ñi nga xam ne ñooy nekk ci tali bi heure ndogu nu mu demee noonu. waaw ñoo ngi sant gars yi di leen sant yéen tamit yéen ñu fi nekk nii maanaam en fait xam nga lii du dara parce que nit ëppale nañu fuuf def te defu ko nit am na ay millions wala ay milliards te deful lu ni mel quoi maanaam lii defuma ko sax en tant que Archi Ola Squad comme un jeune rappeur bi nga xamante ni moom la Louga xam mais en tant que Serigne Fallou Samb benn nit boo xamante ni jeune entrepreneur la bu nekk Louga fii nii boo xoolee kii nga ciy gis SMB yi mooy maanaam sama turu entreprise ça fait 1 an déjà ñu ubbi kii sama entreprise essayer nga comprendre di ko ci 1 an yi dañ ci profité wu ñu ni pourquoi pas bii que ni am nañ 1 an comprendre nga te bi ñuy soog a def bi ñuy soog a créer entreprise bi nekkul woon lu nit ñi xam ak yooyu noonu te as néew bi ñu am nii si nit ñi ñoo ñu wóolu ba di jël seen xaalis di ko def si ñun pourquoi pas ñu defaale ko benn yoon rek. waaw mais daanaka lii suñ mbëbët la woon quoi ñoo ngi ko doon def si ay yeneen affaire yoo xam ne nit ñi duñ ko yëg sax xëy na peut-être bii nii dafa nekk boo xamante ni moo gën a xaw a am jëmm. ci ay côté social bi quoi ngeen. waaw daan nañ ko def wax dëgg fa yàlla ci lu nit yëgul mais xam naa peut-être bii nii lim nekk fi ñu ko indi ak waaw engouement bi ci kii nii moo tax nit ñi yëg ko nii sax mais du solo bu ñuy wane wala dara mais maanaam lu ñu war a def la loo xamante si nii. waaw lu rafet la daal waaw ci gàttal. waaw suñu borom moom bu la joxee da nga koy bokkaat ak ñun. noonu la bi nga taxawalee lii est-ce que am nga ay partenaires yoo xam ne nii ñëw nañ pour jàpp ci ndogu lii ak yooyu. waaw wax dëgg fa yàlla nag aw ma partenaire man sama partenaire mooy sama bopp antana ak nit yi nga xamante ni peut-être ñoo may jàppale si bu ma leen wooyee parce que bi ma koy soog a commencé dama ni maanaam soxla ma yëfu kenn quoi comprendre nga mais xam nga nag yëfi yàlla moom ay nit dañ ciy jàpp. mais ku si jàpp ñu jël mais wax dëgg fa yàlla amuñu benn partenaire bu dul suñu bopp waaw ñun daal ñoo ngi nii daal di góorgóorlu lii nii du dara parce que buñ sañoon def ay reer ak yooyu noonu mais loo gis ci commencement ci benn lay tàmbalee waaw te xeebuñu lii daal wax dëgg fa yàlla. bu mel ne bi mooy sa première édition. waaw bi mooy première édition am sa ndogu hashtag ñëpp si xaj ñaan yàlla waaw suñu borom def balaa déwén ñu mën a togg ay reer affaire yi gën a yaatu waaw yaa ma gën a xam. nekkul Archi Ola Squad tey mais Serigne Fallou Samb tey moo ñëw Serigne bi moo ñëw tey jii pour defar ay ndogu da nga ko xalaat a yemale fii wala yaakaar nga def ay édition. franchement bi moo nekk première fois bi maanaam bu nit ñi di gis comme ni ma la ko waxee parce que daan nañ ko def ci loo xamante ni nekkul ay nit luy teg ay bët affaire yooyu noonu bi moo nekk première édition bu ñu ko génnee si nit yi élargir ko te incha allah du yem fii nii parce que bëgg nañ bu déwénee bu suñu borom defee affaire yi gën a yaatu ñu gën ko yaatal te maa ngi sant tamit nag Moussa Diouf général bu avocat kooku maanaam dama koy sonal si lépp mais surtout lii daanaka coono yi xam nga man dama nit ku xaw a bëri jot tuuti. su ma ko woowee ni ko lii lañ soxla rek daf koy def di gërëm tamit yeneen gars yi fi nekk comme ay publicité sama gars yi sama mag yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk fii nii waaw maa ngi gërëm ñëpp daal si affaire bi nii parce que yombul daal wax dëgg fa yàlla. d'accord ñi nga xam ne nii am nañ les moyens te xalaatum di def ay ndogu pour ñu ko soxla ak yooyu noonu est-ce que ñooñu lan nga leen di wax. waaw xam nga nit ki moom alalam mooy xool lu ko neex mu def ko si mais maanaam benn borom xam-xam daf ni suñ borom bu la joxee saako ceeb te sa kër di dundee yow benn kilo. yow daf laa jox pour nga séddale joxu la pour nga téye yow kese ñun amuñu wax dëgg fa yàlla amuñu lu bëri mais am nañ as tuut boo xam ne mën nañ ko bokk ak nit ñi donc damay wax ni képp koo xamante si nii yow suñ borom may na la nga am tawféex quoi xalaatal yeneen nit yi parce que Mame Cheikh Ibrahima Fall ñun daa am benn wax boo xamante si nii dañ koy jàng si wax ñun ay taalibe bi murit lañ mu ni dabe ndab góor yàlla yëpp ñi ngi rawantee si dabe ndab kon xam nga ko lekk am na fa ko suñ borom teg te boo dee xool geste yu ndaw yi moo ëpp sax tiyaaba si wàllum islam est-ce que yaa ngi comprendre donc gars yi ku ci am as néew bokk kook nit daal parce que loolu noonu tawfeex gënu koo rëy yokkute dong la yokkute kese. ban message ngay lancé jeunesse Louga. message bu may lancé jeunesse Louga mooy
ku la wax par rapport ak li nga def quoi ñu gis ko war a mën a def ñoom tamit seen participation. waaw mais avant lii nii xam nga balaa ngaa def dara foog nga am dara te pour nga am dara foog nga liggéey. kon daa mel ne am nga dara. non aw ma dara sax mais maanaam pour nga def dara foog nga am dara te pour nga am dara foog nga ñafe góorgóorlu si dara maanaam du wax gars yi rek du dara nag mais fii ku la fi wax ni lu dul liggéey mooy fay jàppal ni da lay nax quoi. parce que pour nga def dara wala pour nga dimbali nit ñi wala dara foog nga am noo toogaale am as tuut daal boo toogaale te loolu noonu il faut nga ñafe ko pour mën koo bokk ak nit ñi. ok merci beaucoup c'était Serigne Fallou Samb moom moo nekkoon initiateur événement bi muy am sa ndogu donc dañuy xool après ndogu yi nu muy demee rek parce que fi mu toll nii moom wax ju bari dama ko du sax mën léegi. delloo ziar. ñu gis ni yéen a ngi nekk ci ndogu yi def liggéey bu am solo. dëgg la kay ñu ngi nii di joxe ndogu rek. noo leen gisee lii nii nga xam ne ay xale ndaw ñoo ko def. macha allah lii de moom exemple la parce que da ngay gis ñu bari ñoo xamante ni dañuy nekk seen kër yi di defar ay ndogu di ko filmer fu ne ñu dugal ko fa te il faut ñu xalaat ñoo xamante ni amuñu lu ñu ndogoo en fait génn si biti jox gaay yi ñu ndogu def te yàlla tax waaw parce que am na ñu bari ñoo xamante ni xalaatuñ ko duñ ko def sax mais lépp seen bopp lañ koy yemalee mais macha allah ba nga xamee ne am na ay jeunes yoo xamante ni ñi ngi xalaat ñi nga xam ne amuñu def te yàlla tax lañ wax. voilà mais est-ce que lii nii yenn partenaires yi waruñ ci woon a jàpp parce que lu jëm ci yàlla ak yonent bi jëm ci doomu aadama yi est-ce que gisoon ni tey jii waroo leen ci woon wéet. waaw waruñu ci woon wéet de moom. mais tamit xam nga yàlla moom yàlla du tëj buntu wàccee fenêtre mais ku nekk rek la nga am rek li exemple la en fait ku nekk la nga am rek nga def ko waruñu ci woon wet ku nekk waroon na cee mën a jàpp mais comme nag ñoom jàppuñu ci ku nekk da ngay def li nga mën rek voilà loolu la de. mais dafa mel ne ndogu yi ni ma gis nii ndogu yu riche la de am ngeen xaalis. moom macha allah sant yàlla rek sant yàlla. sant yàlla de moom. dafa mel ne yàkkamte nga ndog jot na ba nga ndog. waaw tamit boo wooree ba heure ndog jot tamit moom yàkkamti nga ko tey dana may wax moom tey moom may wax moom dëgg ki ma jege la moo tax. merci beaucoup kàddu yi rafet na. soxna si noo def. maa ngi fi. mënu leen a bàyyi woor di sinap. dama ko tàmm. bëgg ngeen woor di sinap de xam nga man loolu baaxul. lan moo ci nekk. wala mos nekk nga noo gisee ndogu tey am sa ndog. ndogu bi macha allah. ak archi moom Sëñ Fallou sax laay wax lépp lu mu def dafay naas en plus dafay rafet parce que tamit xolam a rafet lépp lu mu sóobu rek dañ ciy dem ba mu jeex. dañ fay ñëw en tant que ndogukat wala dañ fay ñëw en tant que partenaire. en tant que partenaire xarit rek lépp archi moom sama nit la franchement. ñaata nga génn ci xew mi. loolu après lañ koy wax. sa muuraay rafet na ku la xool xam ne ku yiw nga. dama may benn aaya bu ci aaya yi nga xam ne nii xam nga ko. Mbool dimbali ma ngir yàlla rek yow yaa ngi xam damay ndogu ba pare su ma ndogu ba pare boo liggéey ma wax la ko. ndogu dafa baax ngay jàng alxuraan ak yooyu may ma benn aaya. waaw dëgg la mais tamit bàyyi ba ma ndogu ba pare rek yow tamit bàyyi di ma tiiñal tamit dëgg neexu. merci beaucoup. soxna si noo def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi am jàmm ba. maa ngi sant bu baax. daa mel ne yow da ngaa bokk ci saali xaadi de. waaw gisoo. noo gisee ndogu tey. macha allah taw fee xëy na trop. dañ fay ñëw en tant que partenaire wala da ngaa ndogu si. dama fee ñëw en tant que partenaire. Ach moom sama frère la. ñu gis ni mi ngi def lu rafet loo xam ne am na ay mag yoo xam ne def ñu ko noo gisee loolu. waaw macha allah de parce que mënoon na am xelu leneen mu def ko ci mais dafa am xel bi muy xel bu rafet daal macha allah. man li ma si gën a neex mooy kenn jàppale wu ko poosu boppam la génn ak ñi nga xam ne nii ay bonne volontaire lañ comme ni ñu koy waxee ñëw participer ci xew mi loolu noo ko jàngat. loolu jom la dafa bëgg demal boppam rek demal incha allah da ngay gis incha allah day mën lu ko raw soobee suñu borom mu dem ma wax ki yàlla. taxawal fii pareegu ma waaye yow mi dem na di yow kay taxaw nii ñëwel nii dafa am loo xam ne maa bëggoon nga may ma ko mi benn aaya bu ndaw rek. aayew lan. aaya benn aaya. ku dëkk foofu dama jàng xam naa ko de waaw. ay benn aaya wala benn bëy. bëy bu lan bëy lu xasida wala. waaw xasida. nga xam da koy boole ci xew. man jigéen laa sama waa warut a jóg baaxul suñu waa lii la. benn bëytu xasida. ñun jigéen laa xam nga bëytu xasida xam nga ni xam naa ko. su dee benn bëy xam naa ko. lu ma nuyu. maa ngi lay bëggee Kopal. waaw ñu ngi dolli bëggee. noo def mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm bu baax a baax. lu la indi ci ndog yi da ngaa ndog si.
non ndogu si ma nag sama doomu nday laa seet si Archie waaw mooy def fii nii ay ndogu quoi mu jaral ma def déplacement ak heure bi ñu fi ñëw. ñoo gisee initiative. waaw affaire bu nice la trop parce que am na ñoo xam si dañuy nekk si mbedd yi waaw 24 heures ñuy nekk di dox si mbedd mi te heure ndogu da leen di fekk si mbedd mi da leen di arranger pour que ñu mën a genre yii nii ñu si dal quoi pour mën leen di leen jox si ndogu yeeg yooyu noonu. yow da nga fay ñëw en tant que frère wala da nga fay ñëw en tant que partenaire wala. non dama fay ñëw en tant que frère en tant que partenaire ñaar yëpp. waaw ñaar yëpp laa fi taxawee daal. ok merci beaucoup. waaw dellu ziar. noo def mbaa yaa ngi si jàmm. waaye sant alhamdulilah bu baax. da nga fay ñëw en tant que ndogu wër wala. non dama ñëw nag ak sama doomu nday mooy def fi ay don de ndogu yaa ma gën a xam mooy loolu. nan nga gisee lii. waaw mu nekk lu rafet parce que boo nekkee jeune nekk artiste di def loo xam ne si say mag yooyu nga xam si ay artiste lañ sax te defuñu ko fi donc lu rafet la dañ koy rafetlu. waaw ñun loolu lañ ci am lu ñuy wax quoi. bi moo nekk première édition bi. waaw bi mooy première édition bi te ñu koy ñaanal tamit mu nekk mu koy def chaque année di ko def. nan nga gisee jeunesse Louga. waaw mais nag léegi booy dañoo yeewu ci côté yu bari quoi. waaw léegi moom. dañoo màgg quoi booy. waaw léegi moom gars yi dañu màgg am nañ moyen stratégie bi tamit mi ngi fi li ñu war a teg dañuy xam ni ñu koy tegee daal. yaa ma gën a xam parce que lii am na ay mag yoo xam ne nii mën nañ ko am nañ ko mais defuñu ko yéen ngeen nekk ay xale yu ndaw dajale li ngeen am ak li ngeen amul yëpp ñëw pour def ci ay ndogu. waaw loolu sant yàlla rek ndaxte yàlla mooy may nit ki xel ndaxte nit ki mën na nekk mag yor lu nekk te du am moyen mais moyen moom yàlla moo koy joxe dañuy sant rek. yow ban saar nga yem. man nag yaa ma gën a xam yaa ma jàngal quoi. waaw mais ban saar nga yem. fi nga ma mujjee may gars yi benn aaya rek. non fi nga ma mujjee sax fa laa yem damay wax saar boobu noonu rek. merci beaucoup. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. noo def mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax. noo gisee tey am sa ndogu gi tey Archie Ola Squad Serigne Fallou Samb def ko. waaw di ko rafetlu en tant que grande sœur am en tant que tamit première fan sam parce que nee naa Archie moom ay sœuram ak yaayam ñoo ñëkk a nekk ay fan sam ba pare ñeneen ñi doog a nekk ay fan sam di ko rafetlu te acte bi mu def acte bu noble la acte boo xamante ne képp ku jeune tamit war nga cee mën a roy def ko ndaxte lii mu def yombul bien vrai que ni ak xat-xat yi mu génn ak corona bi ñu nekk mais moom en tant que jeune en tant que leader bi mu doon en tant que businessman bi mu doon doog si idi rek en tant que artiste bi mu doon jéem na xool loo xamante si ni dina ko œuvrer ci domaine social ba indi ko li nga xamante si ni ñooy société am waa Louga ñu mën cee jariñu ndax Archie xale la boo xamante si ni bu mu dooree waa askan bi ñoo ko jàppale waa Louga ñoo ko jàppale ñoo ko dooleel ñoo nekk ci ginnaawam ba tey lu mu man ko moo tax tey ji mu teg lii ku xam Archie rek xam ko ci œuvre sociale yàgg na koo def ndax lu mu am da koy bokk ak ay nit bien vrai que ni waxam bariwul du bëgg tamit li muy def ñu koy fësal xëy na lii dafa mënta ñàkk ndax ku wax weeru koor ku wax am sa ndogu yoon la média yi ñëw jël ko wane ko jox ko ñi nga xamante si ñooy askan bi am sa ndogu tey lii leen tegoon muy deuxième édition di ñaan yàlla ñu def ko ay ati at mbir mi gën a yaatu ba ñëpp mën cee xaj incha allah. mi ngi noonu daa mel ne tënk na lépp kon di leen jox dig daje beneen édition ak Archie Ola Squad Serigne Fallou Samb.